asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ayyuhal ixwa ñëwaat ak yéen kon ci suñu fukkeelu tomb mu tombeek fukkeelu fan ci weeru ramadan ñu fa seeni fàttalante ak yéen xadis bi nga xam ne abi hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama wa man yassara ala mu'assirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni axiihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala allahu lahu bihi tariqan ila al-janna wa majtama'a qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakiina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa xaffatuhum almalaa'ika wa zakarahum allah fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu rawaahu fi haadha al-lafz Muslim. mbokk jullit ñi tey li ñu fàttalante ngeen mooy xadis bi nga xam ne dafa nekk loo xam ne xadis la bu matale ci loo xamante ne ni day boole ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi pour ñu bennoo di jàppalante seen biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne teggil na wala oyofal na wala fexe na ba mu deñ ci nit ki lan jafeñ-jafeñ boo xam ne si ne ni dafa tegoon ci kawam jafeñ-jafeñ boo xam ne dafa tegoon ci kawam ba dox ba mu deñ mu ne kooku de yow ma xiyaami moom it yàlla da koy dindil li nga xam ne si ne ni mooy ay jafeñ-jafeñ bu yow ma xiyaami mu ne képp koo xam ne yombalal la nit loo xam daf ko jafe woon ci misaal bi bëggoon am kër mu jafe ko lool nga dimbale ko moom wala nit bëgg am dépense amul lu mu dépensé nga yombal ko wala nit bëgg lu mu fayee location amu ko nga yombal ko yooyu yëpp yuy dimbale nit ki la pour yombalal ko ci loo xam ne da koo jafe nit ki woor ba ngoon jot bëgg lu mu dogee am lu mu dogee ak yu ni mel mi ngi diis ci moom mi ngi jafe ci moom nga yombal ko mu ne kon bu yombal xiyaame yooyu it yàlla da lay yombalal say mbir mu ne yàlla nag day dimbale jaam bi moom it feek jaam bi mi ngi nekk koo xam ne dafay taxaw di dimbale li nga xamante ne nii mooy ay mbokk ay moromi jaamam di leen dimbale si seeni mbir xam ne dañ ko mën a jëriñoo loolu borom yàlla subhaanahu wa taala moom it da koy dimbale ci ay mbiram day gis ñoo xam ne ku am soxla ñu taxaw ay dem hôpital ak yooyu ordonnance ñu jël ko dugg ci ñi nga xamante ne xam nañ ne ñii kat seen loxo jot na seen ginnaaw tane nañ ñu jënd leen ordonnance wala koo xam ne wóor na ko amul dépense mu yëg ko mu dem si ñoo xam ñoo ko tane pour ñu dimbale ko donte la moom manul mu ne ku mel noonu yàlla moom mooy taxaw ay mbiram moom di ko fajal moom it ngir la mi ngi taxaw jaamu yàlla yi pour seen mbir yi mën a faju gis ko xam doom dafa bëgg a jàng amul ay papier mu taxawu ko ba mu am li nga xam ne si ne mooy bulletin de naissance wala extrait pour mën a inscrire mën a jàng gis nit koo xam ne bëgg na doom dem daara waaye loo xam jotu ginnaaw mu taxaw ci ba mu mën a am daara joo xam si ni ko mën a dugal ak yu ni mel taxaw mbiru jaam yi yàlla day daal di taxaw yow it li nga xamante si ne nii moom mooy say mbir mu ne képp koo xam ne rek sóobu na ab yoon ci ab yoon dugg sóobu na ci ab yoon comme dox jëm ci béréb boo xam ne dañ fay jàngale xam-xam léeg-léeg mu nekk béréb yi sori nga war a yéeg di wàcc parce que poste bi diisul ba nga mën a jël taxi wala nga am sa oto bopp waaye mu jaral lok waaye ñi ko am it yàlla yomb leen ko fa lillahi alhamdu waaye ñu sóobu si yoon pour lan dem sàkku ci li nga xam si ne nii mooy xam-xam boo xam day jëriñ képp koo xam ne sóobu na ci yoon woowu nga xam ne sóobu na ci yoon woo xam mooy yoonu aljana yàlla da koy uññul li nga xam mooy yoonu njub nga xam ne da ci tegu nekk loo xam ne ci la ko yombalal moo xam ni muy jaamu borom yàlla subhanahu wa taala ba jaar ci yoon wi nga xamante ne moom mooy yoonu aljana yàlla na ne ci yàlla boole te yonent bi alayhi salaam ne ay nit bu ñu dajaloo ci benn néeg ci néegu yàlla yi mu si jàkka yàlla yi ñu jàngalante di gëstu rawatina si jamono ji ñu toll nga xam ne weeru koor bi ñu bëri ñu ngi dajaloo ci jàkka yi di tafsir quraanu karim dëgg-dëgg mbir mi ngi noonu di jàngalante li nga xam mooy téere yàlla bi loolu boobaa yàlla day wàccee si ñoom li nga xam ne ak dal mu yër leen ak li nga xam si ne nii mooy yërmandeem bu ko defee malaaka yi daal di ñëw ci boor bu nekk wër leen ngir lan ñoom ñu ngi sàkku xam-xam bu ko defee barke ak yërmande di jóge ci kaw di wàcc seen kaw loolu yàlla danañ koy defal ngir lan ñoom ñu ngi dajaloo ci benn néeg ci néeg yàlla yi di sàkku xam-xam maanaam di ci firi alquraanu karim ak yu ni mel
mu ne yàlla da leen tudd ca ñi nga xam ñoo nekk ci moom muy malaaka yi nga xam ñoo nekk ak moom ñoo nekk foofu ca kaw ñu tagg jaamam yi di xamal malaaka yi ñi de sama jaam yoo xam ne ñu ngi may wéetal kontaan ci ñoom. waaye mu ne képp koo xam ne nag ay jëfam dafa wàññeeku nekk lu tuuti bariwul mu ne loolu du caageen ne sa nasab maanaam sa askan mooy tax mu jëm ci kaw déedéet du caagaan ne man sama baay borom yax bu rëy la wala borom mbir bu diis la wala sama baay borom poos bu diis la moo yëkkati say mbir mu am sharaf ca kaw déedéet kon daal li am solo mooy nit ki mu jëf joo xam ne day tax yàlla kontaan ci moom te mooy yu mel ni ñu tudd léegi mooy fekk ay nit ñoo xam dañuy gëm yàlla nekk ci ay jafe-jafe nga teggil leen ko yombale leen loo xam ne daf leen jafe woon te yàlla dong tax loolu de boo ko defee yàlla moom dina la taxaw àdduna ak àllaaxira yàlla dina la taxaw àdduna àllaaxira ngir la yaa ngi taxaw li nga xam si mooy jaamu mi yàlla na ko yàlla yombalal ñu ñaan yàlla koor gi ñu tàmbali yàlla ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin li des si weer wi yàlla nañ yàlla may kàttan guñ ko wooree yàlla nañ ko yàlla nabal dafa ñu ko si misaan xasanaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu